salaamaaleykum. bi ngay laaj ci ximaar ak jilbaab. ximaar mooy li olof di wax càngaay, tubaab di ko wax couverture, loolu lay firi. ximaar mooy li olof di wax càngaay, mooy loo xam ne dañ koy sàngoo, ak tubaab di ko wax couverture, loo xam ne par exemple soo taxawee comme ni ngay gisee nit di jël dara di ko teg nii ci kawam, nga xam ne da koy teg ci ay mbaggam mu wàcc nii mu téye ko ci dënnam, loolu mooy ximaar. soo demee nag léegi si alquran ci suratu nuur aya 31, yàlla foofu day wax ne wala yadribna bi xumurihinna ala juyubihinna. xam nga yàlla su waxee bi xumurihinna te fekk ne ñoom lu jiitu maanaam islaam ca boppam loolu dañ ko daan jëfandikoo, mooy dañoo am ay càngaay yuñ daan jëfandikoo. yàlla nag mu ne seen càngaay yooyu na ngeen ko teg ci seeni dënn, ci seeni juyub. xam nga juyub mooy comme seen dënn yi, mooy pàq yi nga xam ne moom lañ am ñoom. mooy léegi nañ ko teg ci seen juyub yi, nga xam ne maanaam nañ ciy muur lu mel ni seen dënn yi. loolu la yàlla di wax wala yadribna bi xumurihinna ala juyubihinna. loolu mooy li jëm ci wàllu ximaar, nga xam ne loo xam ne dañ koy muuree ñoom seeni dënn yi, seeni dënn. ndax ci aaya boobu di 24-31 suratu nuur aaya 31 yàlla si lay jàngale jigéen ni nga xam ne moom ci boppam noonu la war a solo. maanaam jigéen li ko yàlla di muurloo, soo demee ci aaya boobu da ngay gis ne mooy li ko wuutaleeg góor. mooy ci misaal dënnam da koy muur ak i atuuram, li ñuy wax atuur mooy jigéen comme ni ko yàlla bindee, nga xam ne soo ko gisee di nga xam ne kii jigéen la. loolu ko yàlla di muurloo. soo ñëwee ci aaya boobu 24-31 loolu lay wax. soo demee ci aaya bële yu wax ne yudniina alayhinna min jalaabibihinna bi nekk suratu ahzab aaya 59 bi yàlla di wax ne yaa ayyuhan nabiu xul li azwajika wa banatika wa nisaa'il muminin yudniina alayhinna min jalaabibihinna mu ne dhalika adna an yu'rafna fala yuzayna wa kaana allahu ghafuran rahima. aaya boobu yàlla dogal na daaw ci mars 2022, le 2 mars 2022 am na kenn ci ñu bokk ci waa ahlu sunna, am na ku ñu wax Alpha Ba, am na benn débat bu ñu ci doon def, da koo mujjoon a daw di wax ne dafa war a xëy si suba gi wala xeet muy wax ne suba dafa war a xëy. parce que dama leen waxoon ne leen li ngeen di wax muuraay mënoo leen koo saxal ci diini. ndax may leen aaya boobu benn li jiitu mooy yàlla suy wax nabi ak suy wax rasul ci alquran dafa wuute. yàlla suy wax nabi ci lay wax ci yonent bi, ay soxnaam, ay waa këram, nga xam ne yonent bi ba muy dund yàlla suy wax ak moom ca loola baatu nabi lay waxee ak moom. yonent bi su defee loo xam ne waru koo def, yàlla su koy corriger nabi la koy corriger, comme ni mu ko waxee na ko yaa ayyuhan nabiu lima tuharrimu maa ahalla allahu laka. di wax ne ay yow mi nga xam ne dañu laa xibaar, mooy wax ne ay yow mi ñu soloo, lu tax nga xaraamal ci sa bopp lu ñu daganal ci yow. yàlla nag suy wax ci li nga xam ne dafa jëm ci message bi ci boppam baatu rasul lay jëfandikoo, nga xam ne su waxee baatu nabi loo xam ne la ci benn jamono la yem. waaye su waxee baatu rasul nag loolu ba keroog àdduna bi tukki day dem, ndax loo xam ne la day ànd ak jëmmi message bi ci boppam di alquran. léegi nag aaya boobu nag pour nit ki mën a xam, dama leen di wax ne leen da ngeen di dem ngeen tàmbalee ci suratu ahzab aaya 53. soo demee ci vidéo boobu it noonu laa ko ca waxee. suratu ahzab aaya 53 li may wax lépp su ma paree da ngeen di dem ngeen vérifier ko seen bopp, gisal ko seen bopp. soo demee ci suratu ahzab muy surat 33 nga dem aaya 53, yàlla dafa tàmbalee ci di wax ne yaa ayyuhal ladina amanu laa tadxulu buyuutan nabi, nga xam ne day wax ak way gëm yi, di am fu mu leen di yemale ci kër yonent bi ca boppam. di wax ne yaa ayyuhal ladina amanu laa tadxulu buyuutan nabi illa an yuzran lakum ila taamin gayra nadirina inaahu walakin ida duaytum fadxulu fa ida taamtum fantashiru wala mustanisina li xadisin inna dhalikum kaana yuzi nabi fa yastaxyi minkum wallahu la yastaxyi min alxaq wa ida saaltumuhunna mataan fasaluhunna min warai hijabin dhalikum atharu li xulubikum wa xulubihinna ba fa wax jooju yem
nga xam ne yàlla foofu day wax ak way gëmi ne leen buñ dugg ñoom ci ay néegu yonent bi lu dul ne dañ leen faa woo lekk te suñ leen fa woowee nekkuñ ñoo xam ne dañuy dem di fa xaar ndab la waaye suñ leen woowee nañu ñëw suñu lekkee nañu tasaaroo buñ fa nekk di wéttali koo waxtaan ndax loolu day lor yonent bi yonent bi nag am na kersa ci ñoom waaye yàlla moom amul kersa ci dëgg yàlla nag wax leen na leen su ngeen di laaj jigéen ñi wa isa saaltumuhunna maanaam suñuy laaj ay soxnaa yonent bi ay jumtuwaay mataan suñu leen laaj ay jumtuwaay mu ne nañ leen ko laaj ci ginnaaw ab xijaab loo xam ne kiiraay la boo xam ne day dox seen diggante ak ñoom nga xam ne dara boolewu kook li nga xam ne moom la jigéen ñi jël di ko def seen bopp yi loolu dara boolewu ko loo xam ne la comme lu mel ni rideau wala loo xam ne mooy dox seen diggante loolu la leen yàlla wax ci alquran léegi nag wax jooju nag mooy wëy dem ba ci aaya 54 yàlla di xamal mooy gëm yooyu na leen yàlla xam na li ngeen di nëbb ci seen maam di wax ne yàlla xam na li ngeen di nëbb ak li ngeen di feeñal yàlla nag ci aaya 53 bi dafa wax ne su ngeen leen di laaj ay jumtuwaay na ngeen leen ko laaj ci ginnaaw ab xijaab loolu nag mu am ñoo xam ne yàlla da leen cee indi comme ay exception soo demee ci aaya 54 bi ba dem ci aaya 55 bi aaya 55 bi loolu lay wax ñi nga xam ne mën nañoo laaj jigéen ñooñu ay jumtuwaay ci lu dul ñuy taxaw ci ginnaaw ab xijaab yàlla fa la leen lim ci aaya 55 bi ci aaya 56 bi nag ci lay wax ne inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima pour rek ngeen mën a xam aaya 33 59 bi lan moo ko tax a jóg ak lan lay wax léegi su ma ko commencé nii yéen di ngeen ko mën a dem toppal ko seen bopp ci alquran gisal ko seen bopp yàlla bi mu waxee ci aaya 56 bi inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima léegi nag yàlla am wax ju mu wax ci aaya 57 bi mu ne inna alladina yuuzuuna allaha wa rasulahu laanahum allahu fi dunya wal axira wa aadda lahum azaban muhina yàlla mu ne gaa yi nga xam ne dañuy lor yàlla ak ndawam mu ne ñooñu dees nañ leen rëbb ci àdduna ak alaxira léegi nag yàlla day dem ci beneen aaya ba ci topp muy aaya 58 bi mu ne léegi walladina yuuzuuna al muminina wal muminaat bi gayri maktasabu fa xad ixtamalu buhtaanan wa isman mubina yàlla teg ci ne gaa yi nga xam ne dañuy lor xam nga nee na ci kaw aaya 57 bi gaa yi nga xam ne dañuy lor yàlla ak ndawam mu ñëw teg ci gaa yi nga xam ne dañuy lor way gëm yu góor yi ak way gëm yu jigéen ñi ci lu dul loo xam ne ñoom ñoo ko fàggu gaa yi nga xam ne dañuy lor way gëm yu góor yi ak way gëm yu jigéen ñi léegi nag yàlla nag mu ñëw indi loo xam ne da koy wax way gëm yu jigéen ñi ngir ñu bañ leen a lor ci la yàlla ñëw ci wax ci aaya ba ca topp 59 bi ne yaa ayyuhan nabiyyu comme nee na walladina yuuzuuna al muminina wal muminaat gaa yi nga xam ne dañuy lor way gëm yu góor yi way gëm yu jigéen ñi bi gayri maktasabu fa xad ixtamalu buhtaanan wa isman mubina ndax ñi nga xam ne dañuy lor yàlla ak yonent bi yàlla nee na rëbb na leen te dig nañ leen mbugal moo xam ne mbugal mu nga xam ne maa mbugal mu gàcceel la yàlla nag ñëw di wax ne gaa yi nga xam ne nag dañuy lor way gëm yu góor yi ak way gëm yu jigéen ñi ci loo xam ne fàgguwuñ ko ñooñu it ba tey mu am lu mu leen dikk léegi nag ngir bañ jigéen ñi ñoom seen bopp ñu lor leen ci foofu ñu ne yàlla léegi wax ne yaa ayyuhan nabiyyu xul li azwaajika li ma la waxoon sànq ci ginnaaw bàyyi ko xel yàlla suy wax rasul ak suy wax nabi mu ne ko xam ne saa yu wax nabi day nekk loo xam ne ci benn jamono la te loolu aaya ba ca topp da koy leeral dina tax ngeen xam loolu naka la demee ak fan la xewee woon parce que yàlla day wax fi mu amee woon ak ñooñu nga xam ne ñoom ñoo leen di lor suñu arrêté wul lañuy jëflanteeg ñoom ca booba foofu la ñëw ci alquran léegi yàlla wax ne yaa ayyuhan nabiyyu xul li azwaajika wa banaatika wa nisaa'il muminin yudniina alayhinna min jalaabibihinna zalika adna an yu'rafna fala yuzayna wa kaana allahu gafuran rahima léegi yàlla wax yonent bi ne ko moom mi nga xam ne da koo soloo da ko ay yow mi nga xam ne dañu laa xibaar ma ay yow mi ñu soloo waxal say soxna ak say doomu jigéen
ak say doom yu jigéen ak jigéeni woy gëm yi ne leen nañu suufeel ci seen kaw ci seen jilbaab yi. daaw débat boobu ma ci doon def ak kooku ñuy wax Alpha Ba noonu la demee woon ndax dañuy wax mu indi fekk day wax ma ne ko jilbaab bi waxee ma ne ko jilbaab bokkut ak li nga xam ne moom la nit ñi di def nii ma leen aaya boobu su ngeen ca demee di ngeen xam jilbaab naka la meloon ma leen aaya boobu su ngeen ca demee di ngeen xam jilbaab naka la meloon ma ne leen ci naka baatu yuddi nii na lan lay wane day wane ne loo xam ne dafa gàttoon la mu ne léegi nañ ko wàccee ci seen kaw nañ ko suufeel ci seen kaw yuddi nii na alayhinna bi ma ko waxee loolu moom mu ne day dem indi ay dictionnaire ma ne ko bépp dictionnaire boo fi indi boo xam ne day ñëw di wane li ngeen di def dafa sukkandiku ci li nit ñi di def waaye lii soo demee ba gëstu ko li ngay gis mooy day nekk loo xam ne lu gàtt la woon yàlla dogal moom ci boppam mu indi ay dictionnaire yu wuute dictionnaire yi ñëw di weddi wante mu indi sa boo xam ne dafa wax ne yëre la woon bu gàtt ma ne ko nag gis nga bi la wax ne yëre la woon bu gàtt ma ne ko boobu moom la alxuraan di wane ci benn baat boobu képp di yuddi nii na ndax ma ne ko baat ba ca topp muy zalika adna loolu mooy li gën a suufe ma ne ko ñaari baat yooyu ñoo bokk delluwaay yuddi nii na ak adna ñoo bokk delluwaay léegi yàlla wax yonent bi ne ko ey yow mi ñu xibaar waxal say soxna ak say doomi jigéen ak jigéenu woy gëm yi ne leen nañu suufeel ci seen kaw ci seen jilbaa bi li ma la wax sànq ci baatu ximaar bi yàlla waxee ci 24:31 wal yadribna bi xumurihinna nga xam ne ñoom ximaar yooyu mi càngaay yooyu dañ ko daan jëfandikoo ci lu jiitu jilbaa bi nga xam ne yàlla waxu leen ne leen loolu lu mat a bàyyi xel soo demee ci aaya 24:31 yàlla waxu leen ne leen dee leen jëfandikoo ximaar déedéet ximaar ñoom dañ ko daan jëfandikoo ci cosaan yàlla ne leen na ngeen dóor ci seen càngaay yooyu ci seen dënn yi nga xam ne càngaay yu ñu daan jëfandikoo la yàlla mu ne nañ ko dóor ci seen dënn yi may leen alxuraan du ngeen fa fekk bu seen karaw feeñ du ngeen fa fekk muur leen seen bopp yooyu yëpp amul ci alxuraan kenn du ko ca fekk may leen su ngeen demee ci jilbaab it yàlla loolu la wax yuddi nii na alayhinna min jalaabibihinna yàlla waxu leen ne leen dee leen sol ay jilbaab yàlla waxu leen ne leen dee leen jëfandikoo jilbaab yàlla dane na ngeen suufeel ci seen kaw ci seen jilbaab yooyu nga xam ne dañ ko daan jëfandikoo mu ne léegi dañ ko suufeel ci seen kaw yàlla mu ne loolu mooy li gën a suufe ngir ñu xàmmee leen ba bañ leen a lor zalika adna an yu'rafna fala yuzayna wa kana allahu ghafuran rahima ndax soo demee ci aaya bi jiitu mi aaya 58 bi lan la yàlla wax gaa yi nga xam ne dañuy lor way gëm yu góor yi ak way gëm yu jigéen ñi yàlla am lu mu teg ña nga xam ne dañuy lor way gëm yu góor yi ak way gëm yu jigéen ñi ci loo xam ne fàgguwuñ ko léegi nag ngir jigéen ñi ñu gën a mën a ñoŋ ci instant boobu ca la muy jàngale lu tax muy wax nabi te da nga ko xam ca aaya ba ca topp ci aaya 60 bi yàlla nag indi benn mesure pour jigéen ñi ngir ñoom ñu bañ leen a lor moo tax mu ne léegi nañu suufeel ci seen kaw ci seen jilbaab yooyu ñu daan sol mu ne loolu mooy li gën a suufee ngir ñu xàmmee leen ba bañ leen a lor mu ne yàlla kat jéggalaa koon na di jaglekatu yërmande léegi nag aaya ba ca topp nag moo lay wan li ma la wax léegi ci nabi aaya ba ca topp moo koy saxal daa waaja ba ma ko waxee loolu ba wan ko aaya ni mu tëddee ginnaaw gi dafa ñëw wax ne waaw suba damaa war a xëy nangam fexe ba dem ndax damay wax aaya ba ca topp da koy leeral aaya ba ca topp lu mu wax la in lam yantahi l munafiquun walladina fi xulubihim maradun lu mu ca teg wal murjifuun yàlla nag dafa wax loolu fan la amee woon fil madina loolu madina la amee woon mu teg ci ne ko la nugriyannaka bihim thumma la yujaawiruunaka fiha illa xalila mu dem ci aaya 61 bi ne malhuniina aynama suxifu uxizu wa xutilu taqtila ndax way gëm yu jigéen ñi dafa am ñoo xam ne dañ leen daan lor
yàlla indil leen ab mesure mu ne léegi nañu suufeel ci seen kaw ci seen gilbaa bi mu ne loolu mooy li gën a suufee ngir ñu xàmmee leen ba bañ leen a lor. yàlla nag ñëw ci aaya ba ca topp mi aaya 60 bi mu ne léegi nag ña nga xam ne ñoom ñoo ko daan def mii naafeq yooyu muy ñi nga xam ne seeni xol feebar da caa nekk ak ñi nga xam ne ñoom ñooy fauteur li tubaab def fauteur de trouble nga xam ne ñoom dañuy nekk rek di xaw ma nuñ koy wax di ruube wal murjifuuna ña nga xam ne ñoo nekkoon ca Madina wal murjifuuna fil Madina nga xam ne ca Madina la loolu amee woon baatu Madina comme foofu tamit ñëw na fa wal murjifuuna fil Madina yàlla mu ne la nugriyannaka bihim thumma laa yujaawiruunaka fiiha illa xalila maanaam jigéen ñi suñu suufelee ci seen kaw ci seen jilbaab yooyu ña nga xam ne ñoo leen doon lor suñu arrêté wul su boobaa nag nañu jëflanteeg ñoom nii yàlla teg ci malhuuniina aynama suxifu uxidu wa xutilu taqtila noonu la demee dafa am ñu leen daan lor yàlla jël ab mesure ngir ñu xàmmee leen ba bañ leen a lor mu ne nag léegi mesure boobu suñ ko defee ba noppi ña nga xam ne ñoo leen daan lor suñu arrêté wul kon su boobaa danaa leen jëfloo lii loo xam ne day jëm ca ñooñu nga xam ne ñoo daan lor jigéen ñi wax jooju noonu la demee ci alquran nekk lu leer naan ñi lu kenn ku ci ne mën a vérifier mais problème bi naka la demee gars yi dañuy ñëw fekk ni aaya yi tëddee ñu ñëw rek cuqati ci benn aaya ne aaya bi nangam gii lay jàngale te fekk boo demee fa mu tàmbalee ba fa mu yem la aaya bi di wax ak ñoom la ñuy wax dara boolewu ko mbir moomu nag noonu la demee jërë ngeen jëf wassalaamu aleykum